waaw tey den fi ñëw pour ñëw sakku ñaan si xalif bi muy Cheikh Mahi Niass ndax ñëpp xam nañ ne adduwaa silahul mu'minina ñaan mooy ngannaayu jullit son excellence le président de la république Macky Sall am na confiance ci ñun dénk ñu beneen domba tànk gannaaw bu ñu dénkee woon lu ñuy wax direction des infrastructures aéroportières kon soxla neen ñaan pour réussir suñu mission ñëw neen également pour que xalif bi ñaanal président de la république Macky Sall mais également pour mu ñaanal Sénégal waaye mu ñaanal umma bi yëpp. lu tax mu wax loolu Maulana Cheikh Ibrahim Niass moom moo wax ne wa ummati xasdi fihim an asuxahum ila hadrati bari rahim ila huna umma bi sama yéene si moom ñoom mooy ma màng leen indi leen si pays yàlla bu sell bi donc loolu ñun dañu sant yàlla ñëw fii tey alhamdulilah rabbil alamin